mbokki Sénégal gannaaw bi ma nuyu ñépp ñi nga xamante ne teew nañu fi di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di nuyu sénégalais bu mu mënti doon ak fépp fu mu mën a nekk dañu seetlu dañu teewlu ci jamono ji ñuy wax ak yéen di wax ni dialogue bii nga xamante ne ñu ngi koy amal tey muy ñaareelu yoon depuis biñ ma joxee lenge yi dénk ma réew mi ak ñi ma ci àndal ñu ngi koy waxtaanee jëmale ko ci lii di système politique maanaam jongante yi nga xamante ne dañ koy amee ak lu ñu organiser jongante yooyu ak ñi ciy bokk ak ci jamono yi ñu koy def ak képp ku ci nekk bokk ci ak ci anam juñ ci bokkee ban dayu lañu la jox ban àq ak yelleef lañu la sasi muy loo xamante ne buñ ko dee def tey dañ ko lal ci respecter li nga xamante ne mooy calendrier républicain ndax bu leen fàtte ni bés bii di 28 mai di bésub dialogue national dañ ko consacré par décret ñu war ko respecter waaye tamit buñ ko dee def tamit day wéyal li nga xamante ne cosaan la ci Sénégal muy diisoo ak pencoo li nga xamante ne ñoo ko bokk muy réew mi te ci anam yooyu rek lañu mën a sàmm jàmm ci biir réew mi mu doon loo xamante ne dañ ko war di wattandiku ci saa su ne lii nga xamante ne nag soxla nañu ko def muy waxtaan te ñu ciy boole ñëpp ñi nga xamante ne am nañu baat ci réew mi te ñëpp lañu war a doon dañ koy def mu doon doxalin boo xamante ne réew mi biñ fi toogee ba tey noonu lañ ko wéyale daaw ci jamono ji ameloon nañu waxtaan ci assise de la justice biñ ci jógee tëgg nañu benn comité bu liggéey jébal ay textes yu bari fii ak weer wi ñuy dugg muy weeru juin li ci desandi ci seen liggéey dinañ ko jeexal ñu ngi partage tamit lépp li nga xamante ne tukkee na ci liggéey go ma bëggoon wax ne réforme yi nga xamante ne dafay weesu lii di mandat bi ñu dénk muy 5 ans kese buñ ko dee waxtaanee sénégalais bu nekk citoyen bu nekk te ngay politique wala nga bañ a politique am nga ci baat boo xamante ne war nga ci duggal moo tax sama xel day dal ci bi ma gisee ne ñépp ñëw nañ wuyu si muy majorité muy opposition muy société civile muy acteur culturel muy autorité religieuse ak coutumière muy artistes yi muy ñépp waaye rawatina ñu ànd ceeg ñoo xamante ne xëy na xaaratuñu leen noonu sax ñuy déranger wu ci waxtaan gu toll nii waaye ñëw jëmmale ko seen présence ma bëgg ci ndokkale bu baax a baax le président Moustapha Niass ak le président ak la présidente madame Aminata Mbengue Ndiaye ñu bëri ñu wax fii jaar nañu ci code consensuel bu 92 dëgg la jéego gu mag la woon waaye code consensuel 92 terewul woon li am 93 am code consensuel 92 ak malgré lum ñu àndil terewul woon li xew 2011 2012 am code consensuel 92 ak malgré réforme yi ci am par la suite terewul woon li am 2021 am li am 2023 am li am 2024 am kon mënuñu rek tënku ci ne am nañu code bu baax dañ ko gën a ñongal am nañu système politique bu baax dañ ko gën a ñongal tension yi nga xamante ne Sénégal xam na ko ci jamono yi ñu weesu def ñuy dëggal na ci war nañoo bañ a fàtte lii nga xamante ne moo fi xew càmbar ko ba xool lan moo ko waral lan moo ci desandi lan lañu war a gën a ñongal
lan moo tax waxtaan ci système politique am solo ci misaal